assalamu alaikum les amis de Course As. Tainak, on va parler de l'entrepreneuriat. Effectivement, walou liguey lañuy wax da ngay tollu ci fal walou wut liguey wër nga wëra wër ba son xamulo foy jaar buntu bo fekk ñu deugal buntu yépp sax dafa andando dal di teug mo xam jang nga mo xam jangulo mo xam am nga sa diplôme mo xam amulo ay diplôme am sa liguey am sa autonomie financière lu mëna nekk la ak société bi ñu duppé eut marché mais on est évidemment bu leen faté ni amna ay nit yu bare ci aduna yo xamanteni ni réussir nañu tay seen dund en partant de zéro jusqu'à atteindre le sommet à cause de eut marché donc kay sexy mo wala nga jox ko ak man ci numéro bobu affiché wu ci bar écran ma wax la won yoon dañ jaar ngir adhérer entreprise bi ñu duppé eut marché néna soxlawul am jang bu sa soxlawul ay diplôme yu bari pour tekki ci réew mi ñu nekk pour tekki au 21e siècle affaire yi ay ndoxtu la ay système yu sew la karma les live tous les vendredis à partir de 15h les live exclusivement live eut marqué les doigts ma teg la ci axe wax la fan ngay jaar ba nekk élément eut marqué ban yoon ngay jaar ba nga xamanteni da ngay bokk ci ñuy jox waaye doto bokk ci ñuy jënd Course As ak yoyen fu mu jaar ba am day bëgg ñëpp jaar fa yaay ñëw leen